ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Namuda waaw rek ay jënd na koy jox ah moom na koy naa la woo li sa bopp damay toj sa bopp damay toj sa bopp tojuma sa bopp tojuma sa bopp yaa mayo 1000 francs yaa mayo 1000 francs yaa mayo 1000 francs waa yaa mayo 1000 francs yaa mayo 1000 francs yaa mayo 1000 francs keroog waa fàttali waa tey waa naa la mayaat ini jox ma 1000 francs jox ma 1000 francs yow sax si 1000 francs laa lay jox sax si 1000 francs waa 1000 francs su ma jaar dara xam 1000 francs laa lay jox 1000 francs nga may jox 1000 francs 1000 francs nga may jox dara xaj na sama diggante damay toj sa bopp lu melaan damay toj sa bopp dinaa toj sa bopp lu melaan dinaa toj boppam lu melaan dem ma dara taw laa la jox taw 1000 francs 1000 francs 1000 francs foo dëkk ah foo dëkk ñettandu di kine ijaya batandu ni la ko ba pio ibani pio babu ibandi la ni jo babe nani la na babe di joli to tandu la ko munya to pang ba sume quoi unjew ji gëna japa ni ma tay ñeri juju pang parce que ñeri fay ma di jume ko ina ko du jukere ma nya ñey ma wa baje babe quoi ah eku ye man mi jola la ah Casamance la dëkk ama mbokk feñ na ama mbokk sa mbokk la wa mi ñàkk la yaa pi ni ngeen ñàkk la ñoom ne ñoo pulo ñoom ken di jalo ja iri idiori to ko ma na jume mi ñàpp do la pa sa mi ñoom la ma na pré ma sam ñàpp do ñàpp la na ay ndek fi ci sama mbokk la mi ye nje jaja iri baba di ko to ko man ko jekere ma nya ñer mi ma tay nje atu je mama wadi fu ko fola dina ta bopp gis nga bay na tooñ ay tooñ man gis nga koñ bi fii neexut a dëkk bi ñàkk la ñaam la bari ba jall dinaa toj sa bopp nje jaw baba may ringu ijo ya pani rek ay man dajjal sa kër
Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. gune gi njëkkati damaa jege sës ma rëkk. jaay bëgg jaay ay engagé tey li ma arrivé. la wax ni kii ñëw fii daf bi ñëw fii. waaw njëkkati sama mbokk. bañ ba dee sama mbokk la. foofu nu mën a nekkee sa mbokk benn dëkk benn dëkk bu ñu dëkk Casamance. du bay xëcc mbokk foofu nu mu nekkee sa mbokk. moo doon ngaa fekk fi man ak moom suñu làkkante. te moo doon loolu làkk. Jola. yow nag yaaraw sumar bi la banque. yow am nga fit de. ku la bàyyi la da ngay làkk Jola. moo ne ma iñaam iñaam ma ne ko ñaar xanaa yow doo jolof da ngaa neex mais xoolal toogaay amul nag instant bi nii xam nga instant bi ñu ngi ci vacances xale yi seen yaay ma leen jox. aw ma yëre xale daju ma yëre xale rek wax naa ko. non non ñëwuñ pour jënd yëre dañoo ñëw pour jàng dama leen war a jàngal pour des vacances mais instant bi amu fu ma leen logé yaa ngi gis kër ga doole bi paa bi alwataala pour ñu ñëw fii dama leen bëgg a jàngale fii cours de vacances am na yeneen xale yu ma war a mën a dem jënd engagé yaa am fit di jàkkatu ñam bi boo la am na dañoo ba seey engagé yow kañ nga jàng bay jàngale cours de vacances xam nga lu ma bëgg nga xam ko engagé na nga ma problème bu ne mais problème enseignant attanu ma ko xale yii dama seen kër nga jàngal leen engagé dama ko mën toog gi ñu toog fi lu la wàññi seetlu woo nag ma tëjee passé damay xuloo rek seetlu woo loolu seen yaay dafa ma avance 10 000 seen yaay da leen tax déglu ma jàngale dama leen jàng ci kër seen yaay dafa ma avance 10 000 te 5 000 engagé coow enseignant la de bon dama coow enseignant boo niveau CM2 lañ yor niveau CM2 neex na ñoo jàngal gàddal 5 000 yi te seen yaay dafa ma war a mottaliwaat dama bëgg nga téyel ma booy ci biir maa ngi dem di jëndiwaat yeneen booy jàpp ci peer yaa ma gën a xam zéro ba de taxaw la dug leen maa ngi ñëw léegi dug leen tey rek ngeen di mokkal tey gis ngeen jàng dafa am éducation première jàng la toogal nii toog leen éducation première c'est une étude xale da ngay jàng gis nga boo jàngi suba da nga mën a sa bopp mon premier élève homme Abia école Madi Ndiaye deuxième élève homme Abia lycée Limamoulaye Guédiawaye troisième élève mën na gën ci yéen du dëgg commencé bindal mon père ma mère dafa waaw mon père ma mère dafa loolu xoolal ni nga koy bindee écrit WX P dafa yow nga def su ma xëyee liggéeyu ma man dinaa ko yëg nga bind ko ci ginnaaw nga bind ko xoolal WZ PA li ci des loolu baax na jàng noonu la jàng nga amul problème de jàng méttiwul de defal très bien ma xool très bien yow yaa moom phrase bi yaa moom phrase bi ñu koy jàng après nga ñëw réciter dégg góorgóorlu leen rek dégg salaamaaleykum. maaleykum waaw salaam. Ndiaye. jàng ma waaw namu naa la de. maa la raw gis naa laa gis. maa ngi fi naka liggéey bi. maa ngi ci kaw maa ngi si jàmm bu baax. tey ay dàll laa xool si woon. ay daal yaa ngi si jàmm bu noonu laa baax. daje ay yëre yu bees nag. déedéet kay am naa yëre yu bees tax. bu la neex tam nga ñëw xool. déedéet. yooyu ay dàllu góor la. noo def. waa. Ndiaye yow kañ nga jàng. maa jàngal nii. yaa jàngal ñii. yaa ngi ne de. yow engagé daf maa yeb. engagé kon daf maa yeb. ah yow mën na day jàngal samay doom ku de soir yow kañ nga jàng ay yow Ndiaye lan nga xam. nga xam ne jàngoo jongoo jaay fugg jaay mooy sa métier nga naan da ngay jàngale. booy ñi ma leen jàngal. may ma jàmm yow da nga xam bay jàngale dimbali ma laa wax nga am looy wax engagé daf maa yeb mën na day jàngal sama doom andi la fii yoo xam ne xamoo lu dul jaay fugg jaay nga naan da ngay jàngale waaye gis nga engagé tey lu koy liggéey teg man jóg la ñu dem yéen aw leen ñu dem gaaw leen xamoo dara nga naan dag bul wax laa wax amoo loo wax jàngoo nga naan da ngay jàngale. ba ko foofu la femme bi mais àdduna. soo ko bëggee yow xamoo yow non yow dama si wax sax. engagé moo dem ba Mbour xool kankurang indil ma ko
jigéen bi di xulleeku ñu ragal buñ saaga nday jërëjëf defoo leen ma dara du ma leen wax dara aw ma yow benn parla père ñu wax naa la beneen candidat bàyyi xoolal dugal ni ci rukk bi kii ana booy munoo ba yow loolu looy encaissé sama 5000 ba pare di dàq booy est-ce que xam ngeen da ngay génne 5000 yi yow doo foo jënd jàpp la yow yaay kan yow nan laa la joxe 5000 ba pare bàyyi fi booy pour nga jàngale nga leen dàq ñuy dem ah da ngaa yaakaar ne woon du ma ñëwaat booy ka dugal ni ci biir dugal kantin moo fi dugg yow dugal ci biir waaw damay tànn dama ci sa yaay maa ngi ñëw dama ci sa yaay xam nga bëgg nga génn xaalis bi génnal xaalis bi yow laay waxal yow dafoo sax yow laay waxal génnal xaalis bi laa la wax dinaa teg sama dil indi fi booy yi nga dugal leen ci biir may yëkkati bas jox la ko nga naan da may teg dil xanaa yow yama woon ci xool ka lay kase lu may yema ci xool ay xale nga xam ne fi bàyyi la ay xale ma yem ci xool leen dama leen doon jàngal yow ko doon jàngal Sidi va à l'école yow loo xam ba naan da ngay jàngal tonton mama tot xale yu may ni la xale yu def sëm da nga naan la tootoo tiiti ñoom dañoo yem foofu waa sem de su ma leen jàngal loolu lu ma leen di jàngal waaw doo leen jàngal ci niveau yu kawe nga leen di jàngal ay tootoo tiiti loolu ay jardin kan la fi niveau bu kawe man léegi xam la laa bëgg a xam yaay xale bi ñëwee jox nga leen junni wala joxoo leen ko yaay xale bu jëloon junni bi kese du ma métti yow ma amee bor sama ñetti junni la jël maanaam yow war nga maa fay ñetti junni yow junni bi yow la ko yaayu xale jox wala man la ko jox ba nga war ko mën a delloo lu tax ma ko delloo génnal xaalis yaa xale bi taxaw fii sama engagé bàyyi na engagé waaw loolu génn di ko génn wala su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dara jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba